parce que da ngay dégg ku la wax ne prix yi nga xamante ne état du Sénégal wàññi na ko ci carburant bi ba ci gaz butane bi dafa am rek ñi muy profité par exemple ku mel ni yow nga am sa oto loolu da ngay profité ci prix yooyu noonu mais quant à ñi nga xamante ne dañoo yore transport en commun duñ ci mën a profité bay agsi ci wàññi pass. comment loolu. yaa ngi koy dégg ñu di koy. non loolu waa kër dof yi yow koy wax man dinaa toog fi di wax ay waxu dof mais loolu waxu dof la mais am na waxu dof yoo xamante ne toog fi pour tontu ay waxu dof bu yàggee xam nga moi je suis pour que le débat se fasse parce que man y a des choses yoo xam ne dafa am impact économique donc quand quelqu'un dit bu ñu wàññi essence wàññi gasoil Sénégalais bi di ko sentir ça veut dire que c'est xale bu ndaw sax boo ko laajee dina poser la question parce que man sama oto alhamdulilah am naa oto bu rafet waaw maa bëri titre maa ko moom maa ko liggéey waaw le litre de carburant super man la moom concerne 990 la doon jaay c'est-à-dire su ma pour ma jënd il faut ma joxe ñaari junni bi journée laa si daw ak genn wàll ça me coûtait le litre à 990 donc sur chaque litre wàññil nañ ma 70 ça me coûte à 920 c'est un avantage j'ai vu même un taximan koo xam ne da doon daw ci gasoil bi nee na moom fu mu wàññi boobu ñu wàññi amal na ko njëriñ parce que li mu doon sol dafa gën a wàññeeku par rapport ak li mu doon am par exemple le taximan wàññi nañ ko gasoil ça impacte sur ses revenus le transport li ñu war a wax kay mooy comme borom tataay ak ñi def transport public bi fi carburant yokkoo dañoo yokkoon seeni paas ñu exiger leen ñu wàññi seeni paas mais personne ne dira que la baisse ne sera pas profitable baisse bi wàññi nañ carburant ñi dem ci gaal yi ñu doon dem di nappi dañuy jënd carburant bu bëri mais bu ñu ko wàññee manque à gagner bi ñu doon am dina dem ci ñoom boulangerie bi dafay lakk gasoil bu ñu wàññee le carburant dina répercuter wu normalement sur le pain parce que aujourd'hui tout ce qui est carburant dafa bokk si li ñuy wax des inputs parce que on fait une production saine donc quand quelqu'un dit waaw wàññi bi ñu wàññi man duma ko yëg mais tamit quelque soit dañ leen di nangul la seen xalaat. waaw moom xalaatam la xalaat dof la moo tax dama ko xalaat nangul ku xalaatee noonu xalaat dof nga am man nangul naa la ko mais parce que y a des choses c'est-à-dire oppose-toi mais fais-le avec intelligence tout le monde ne peut pas être d'accord man y a des questions sur lesquelles je ne suis pas d'accord avec Sonko quand je suis pas d'accord ak moom je dis je ne suis pas d'accord mais ça doit être objectif c'est-à-dire toog nañ fi ñu wàññi mburu yow ngay seetaan ñu ciy mer am na benn vidéo ma naan leen yëpp wàññi mburu nga mer. justice. merci beaucoup kenn wax fi vengeance justice lañu wax as kay toog nga déglu ko as ñëwal as man maa lay tudd man ku sell ko tudd la de mais Ousmane day junj ñun ñoo leen di tudd ñun Ousmane du leen yàqala bu ñëwee ci tamit ci Ngor Ñongoloor dinaa wax Ngor Ñongoloor kay toog nga déglu as kay justice des vainqueurs as déglu bu baax venger wuñ de déglu as li lay yàq yow sowaas bi nga doon. yéen ñëpp da ngeen interpeller la justice vengeance mooy lan yéen yàlla xam na ni Pastef ak ay ndawam am nañu moyen venger wu xam nañu nit ñi fi ñu dëkk mënoon nañ ko defee neen mais kenn defu ko te duñ ko def. dañu ne réew boo xam ne état daf fi am état bu sérieux ci mbaxana doonee benn ñoo war a leeral mbir mi ñi nga xam ne ñoo def ñu teg loxo ci ñoom loolu la ñu wax moo tax ñi fi wax ñëpp justice lañu wax kenn waxu fi vengeance moo tax bu fi wax waxu vengeance da ngay tappale da nga bëgg a nërmal xelu sénégalais yi. tappale kan la da ngay tappale. justice boobu nag madame Yacine Fall Bey. déglu leen. moo tax ma ne suñuy wax nañu ànd ak un peu de nañu tempérer wax ji yéen ñi ñëpp di wax fii tàngal madame Yacine Fall moo leen gën a tàng téeméeri junni yoon. surtout jigéen avec beaucoup. man mi ko proposé justice xam naa li tax elle n'est pas juriste elle est économiste waaye maa xam li tax ma proposé ko. waaye justice bu ngeen foogee ni nommé nañu ministre man mi Ousmane Sonko bu ñu ma newoon ministre de la justice bu ngeen foogee ni nommé nañu ma damay toog passation de service tey ñetti weer lañ ciy teg jàpp nañu ñëpp jugé nañu ñëpp non ça ne se passe pas comme ça. jëlal sa coup
yaa dugal ku mu fay. gis ngeen ay Rwanda li fa xewoon ak yeneen réew toog nañu 20 ans 25 ans procès yaa ngi dem. waaye Guinée ngi nii waaye Guinée gi ñu jege ngi nii Rwanda daa sori Guinée gi nii Dadis Camara 2008 laa leen wax de ba ñu defee massacre bi nga xam ne moo amoon ca stade ba kañ lañ ko àtte yàggul dara barki démb lañ ko àtte à stop final bi justice des vainqueurs waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo dégg bu ñu def benn justice des vainqueurs nañu baale sa doom deewu ci sa goro deewu ci sa jabar maquillage am yàquwu ci waaw fi mu tataa ba ca kër ga maquillage am yàquwu ci de am na ñoo xam seen maquillage yàqu na ci de ñii dañ cee am ñu dee ñii dañ cee am ñu dee laa la wax as respecté ñu as sa jabar xoolal barke alxuraanu karim maquillage bu faara sax amu ko ci te ñun ñaata sœur ñoo fi nekk ñoo xam te instant mi toll nii seeni sëy tas na ndax projet bi doon nañ ci nit ku masuwaar ba dem waate mais yow sa soxna sax amu ci sax maquillage bu faare yow nga bëgg ñoo ñëw dañu non da ngeen di baale parce que baale nangam justice des vainqueurs c'est-à-dire oui jaay affaire de intellectuel xam nga ces intellectuels de deux balles là est-ce que xam ngeen ne yéen ñu sonal il faut Sénégal yegg yéen a ko fi yeggal barke alxuraanu karim ay tappalekat ngeen ñii seen tànk da cee dagg ñii seen i bët tuuru ci ñii ñu tapp leen ci mënatuñoo dégg bu neex bi mënuñ ko déggati mënatuñ cee am doom ñii ñàkk nañ ci jëkkër ba tey bëggatuñ sax sëy ñii tey instant bi ñu toll dugal nañ ci kaso ñii seeni doom juddu nañ ci seeni ginnaaw ñii rey nañ seeni papa yow loolu yëpp dajoo ko yow sa gel sax bàyyiwula ci ki doon waaj a takk ñaar sax bàyyiwula ci dégg nga ma léegi nag après na nga bëgg ñoo ñëw gëmloo ñu naan ñu waaw justice des vainqueurs ki nga xam ne moom moo nekk son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaw dangaa war a baale parce que oui c'est-à-dire yow da ko def premier ministre yow barke alxuraan Sénégal ci jooy la ñuy dëkk ndax li gën a garaaw mooy yow nga nekk benn nit boo xam ne ay sénégalais dañ laa jël yóbbu la fi nga xam ne mooy pare def la seen premier ministre nga nekk primature yow tey nga war na xool sénégalais tey sa majorité bi lan la ñu bëgg mais la majorité l'emporte wala ngaa fàtte la yaa jàng loolu léegi bu fekkee ne la majorité l'emporte yow nga bëgg a jël li nga xam ne moom moo nekk minorité bi nga bëgg leen defal ñoom liñ bëgg jël majorité bi sànni fële mais loolu mooy ban genre ministre gën sa caaxaan yi nga nekk ku keroog da ngaa dugal benn kaba Ousmane Sonko jëli camion xeer ne la ko pëbax ngay jooy naan non c'est que c'est-à-dire ñu yóbbu la assemblée nationale seen baar dugal la ngan di ku moom tamit kuy dina bari de yow di nga bàyyi nañ dem. parce que yéen ñëpp tudd ngeen fi ay tur mais kan moo mun a andi preuve tout de suite am na ñoo xam ne. waaw kay mun nañu am ñëw seere. alhamdulilah man lii sama live dama ko fi yàgg a wax ba ñenn ñi ñu ngi mënoon wax ne ma da ngaa seytaane dama ne leen chaque jour ngeen génne ay vidéo naan nervi bii waa nangam bii nii nangam nañ ko dem jëli ok kon yéen daal da ngeen a bëgg a def comme ni Macky Sall dafa woon waaye Macky Sall da doon jékki-jékki gis Pape Ndongo ñoo dafa takk bracelet Pastef Pape Ndongo benn militant bu actif la bon pour ma gàllankoor ko à ce que tey du mën a massifier ba ci Fall Paradise mën naa tudd turam ñu fekk ko carrément muy parrainé ñu jàpp ko dugal ko kasa pendant ñaata weer xëy suba génne ko ne ko defoo dara ñu jàpp ñooñu noonu ñu actif ñooñu jël leen dugal leen kaso tey Ousmane Sonko wax na lu am solo encore te xam naa li ngeen ko dagg ay seytaane ngeen di ngeen ko dagg de xam nga lan ngeen di dagg Ousmane Sonko nee na waaw mënoon nañoo dem seen kër yi def nangam ak sangam mais def ne ngeen dagg ko dagg bële boole ne xool leen ko ni du fitna la ak ñu ko mënoon mais duñ ko def parce que ñun ak yéen duñu benn ñun dañ leen a gën ñoo leen gën juddu gën leen bëgg Sénégal gën leen a xam fuñ jëm moo tax duñ dem di fayontoog yéen kon ñuy wax justice des vainqueurs bàyyi naa fekk parenthèse la woon pour yow Ousmane la ko compal tuddul sa tur man maa lay tudd man Sowas. tudd nañ fi ay nit yoo xam ne nañ dañoo torturé. maa lay ziar par loolu dama koy bañ. damay bañ mu rëcc ne. Abdourahmane Diouf. léeg-léeg dañuy wax naan. non ba day wax As. waaw As boog As. waaw parce que ñoom loolu lañ bind As mooy Diomaye mais Saloum. am na élément bu nekk ci moom Samba Tall. mais Saloum waa ji xol bi Ousmane Sonko rek a ci nekk. ba pare ku dëggu Samba Tall. waaw man dama ko bëgg sama bopp man. moo tax parce que dëgg la. waaw parce que vendredi bi passé dem na Sénégal
xaw ma ban public nañ ko tuddee xaw ma émission boobu mais Samba Tall bii buy wax ci Ousmane Sonko sax da ngay xam ne kii fekkee dëgg rek moo neex yàlla dafa am cofeel ci Ousmane mais dafay wax parce que dëgg ko intéressé Pape Ndongo dëgg moo ko intéressé ay ñu layam layam ak poste intéressé wu ko wute naag waa ji ñu doon Mimi Touré moo dàq duul ñëpp yow waa fi mu toog teg Ousmane Sonko ñëw xëy suba mooy waa ji àndoon na Mimi Touré xam nga ki may wax seytaane Sidi Bara Fall naa yow fekk la Sidi Bara yow Sidi bu Bara tudd tur mel Sidi rek ka ànd ak waaye moom la Sidi Bara yow nga dem TFM nga dem TFM ne politiciens yi nekk ci réew mi yëpp yi fi mës a jaar yëpp gisoo ku ci mel ni Ousmane Sonko deful diir bu gàtt nga delluwaat ci may mënoon dul fay ne fii kenn yori fi tarixa lii mooy Sénégal da ngay wax tey suba nga weddi jërëjëf doxalal booy demal ay jébbal ci tagg tey ay dugali kuu la tey damay dugal kuu ngeen di dugal kuu nañ leen déglu intégralité discours bi rek parce que da ciy baax guys bu Ousmane Sonko génnee wax ñu décortiquer ku ci nekk wax ci lañ ca xam ku ci nekk jëlee ko ni nga ko bëgg a déggee mais aussi tamit di leen koy tegal ngeen di ko dégluwaat dina am yeneen yu mu leen jox déglu leen bu baax de man Ousmane Sonko lii laay dundee ak moom Ousmane Sonko damay jàkkaarloo muy wax ma koy déglu mais bu ma paree guddi damay dem tëddaat ma dégluwaat li waxoon yépp ma xool lan la ci codé ak lan la ci wax loo xam ne man war naa ko mën a décoder moo tax may indi intégralité discours bi may leen ko nopp guys kii moo jar a waxal mais ñi ci des ñëpp ay tapalekat lañ ñëw ñu dem. indi seede ñu ñëw ñu ne moom moo ma torturé waaye lu ci bëri enquête yi mu laaj ba ñu xam kan mooy commanditaire bi kan moo ne woon nañu tiire kan moo tiire loolu enquête yu complexe la du lu ñuy décréter nii da ngay gis yu ñu yóbbu cour pénal international ñu am ay moyens yu dul jeex mën a def investigation bu ne mais ça prend combien de temps pour faire des enquêtes sérieuses. le litre de carburant xam nga boo joxoon 1000 francs xam nga ñaar lañ lay wecc 10 francs ñaari dërëm. ban sens la am léegi yow imagine suñ la wàññilee bu fekkee yow da nga doon def plein par exemple sa plein doon na dem ba 45 000 50 mais avec liñ ko wàññi sa plein dina dem peut-être ba 40 000 wala 35 000 donc am na yoo xam ni jarul polémiquer pour man le gouvernement a fait un effort te effort boobu mu def ça va se ressentir parce que nag wàññi boobu ñu wàññi manque à gagner la ci ñoom parce que xaalis boobu am na feneen fu mu doon dugg maintenant bu fekkee nit def na effort mais accepter ni def na effort. te yow tamit li nga doon kaas gis nañ mbirum Souleye Diop daal di koy wax ne. mooy la courant bi courant moom comme gisaguma wàññeekuñu man xaar soxna si. nee nga la dañ koy wàññi. ma ne d'ici voilà léegi vous m'avez permis même d'avoir mais l'essence de pirogue pétrole gasoil super carburant donc déjà il y a une nouvelle structure des prix et moi je vous dis entre nous soo amee oto du luxe nécessité la parce que tey oto bi mooy nekk bu malade amee nga évacuer urgence nga am guddi nga dem mais si wàllu dem ak dikk Dakar dafa xat donc ñëpp amuñu moyen boobu bu dee wàññi bi am na njëriñ wala amul njëriñ laajal ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ay taximan demal yéen da ngeen war a jël seen micro ngeen dem ci rond point yi ci garage vous faites un micro trottoir vous leur demandez est-ce que wàññi bi amal na leen njëriñ ou pas beneen bi moi je le dis mënuñu nekk dëkk ñu ne am nañ pétrole am nañ gaz ñu dem ba yeneen dëkk yi ñu wër gën ñoo yombale yaa am problème c'est que la vérité luñ la waxul ci prix yi suñu état yi ñu am yi ñu mës a am au Sénégal taxes yi ñu teg ci carburant moo bëri parce que quand tu regardes le litre quasiment la moitié dafay dem ci ay taxes taxes yu bëri yooyu tegu ci carburant bi moo tax prix bi di cher Moustapha Niass waxoon na ko fi 2012 boobu xam naa xale nga mu ne moom Moustapha Niass mënul comprendre Mali gën a cher le carburant que Sénégal ñoom bu ñu ñëwee dinañ ko régler moom xam na carburant mais bi mu ñëwee ils n'ont pas réglé ça beneen bi ñun li ñu gën a sonal dafa am ay au-delà des taxes comme TVA am na yeneen taxes sur les hydrocarbures yooyu yëpp dafa nekk si structure prix parce que suñu état yi li bëri lu ñuy am ci ñoom li ñuy jëlee koom-koom ci taxes yi lañ koy jëlee donc il suffit que état bi def benn effort renoncer à certaines taxes pour structurer les prix comprenez maintenant pour l'électricité je l'ai dit fii laa ko waxee woon billahi wallahi wa taalahi woyafal bi tuddul woyafal rayal la tudd rayal c'est une escroquerie non mais c'est vrai c'est une escroquerie madame non xoola man yàlla def na man damay wax rek man yàlla may na ma lu ma mën a jëndee courant du problème
courant bi lu mu cher man mën naa koo jënd. Je suis à l'abri du besoin. Mais par contre, vous imaginez les ménages sénégalais. Moi, je vous donne des exemples précis. Nga ñëw ñu ne la sa compteur bi nga yor dañ la koy changer defal la Woyofal nga dugg Woyofal ñu ne la amee la nga ñu boru 500 000 chaque mois il faut nga dugal 50 000 ba pare doog a dugalaat courant ay famille yoo xam ne dañuy taaba boobu dépense bi ñëwagul ordonnance ñëwagul reeru xale yi ñëwagul léegi yow compteur Woyofal bi daf lay takk bu mu ci baat di la diri on ne peut pas continuer comme ça parce que tey léeg-léeg ba pare suñu jógee waa Sénégal di la expliquer ay premier tranche ay deuxième tranche man damaa mën a dégg lool et puis est-ce que vous savez que buñ la dugalee deuxième tranche état bi tamit day ñëwaat jëlaat ci TVA encore suñu bëggee wàññi courant bi c'est simple il faut que l'état du Sénégal renonce à la TVA madame ñun non mais dama bëgg ñu waxtaan da ngay am fooy toll ñu ne la boo dépassé 150 watts dugg nga deuxième tranche léegi deuxième tranche loo jënd état bi da ciy jëlaat 18%. Pire encore je suis dans les collectivités territoriales ba demandé à Ahmed Aïdara ñaar la ko Sénégal amel mënu la ko wax laajal Ahmed déggoo li ma la wax les communes dafa am lu ñuy wax taxe sur l'électricité c'est dans le code général des collectivités territoriales moi je parle de taxe commune bu nekk compteur bu nekk c'est-à-dire yow compteur Woyofal bii soo ko amee da ngay fay ñaari yoon ñoom dañ laa loué compteur bi lu tax ñu leen loué compteur pour lan c'est-à-dire yow compteur boo xam ne ñoom si la ñuy liggéey ñoom dañ laa loué compte le terminal da nga koy fay chaque mois da nga koy fay loolu yoon la xamoo ko woon léegi xamal ni compteur Woyofal bi nekk seen kër seen waa kër dañuy fay chaque fin du mois da ngeen di fay location bu compteur bi non dañ ko facturer su fekkee jumma chaque mois c'est 400 le compteur Woyofal nga xam ni ñoom ci la ñuy sukkandiku pour nga jënd courant loolu de xam naa ñu bari xamuñu ko léegi xamal naa ko le compteur dañ la ko loué beneen dañ lay dagg taxe municipale c'est-à-dire 2,5%. c'est-à-dire njëg loo jënd am na 2,5% yoo xam ne mairie bi lañ ko war a reverser mais du lépp la ñuy reverser mairie bi day daw si ginnaaw mairie bi xamul ñaata la ko Sénélec war a jox mairie bu nekk mënu la wax exactement tu vas aller une commune comme Pikine Nord la commune de Pikine Nord ne peut pas savoir combien de compteurs il y a dans son territoire communal xamul en termes de consommation nit ñi ñaata lañ ko Sénélec moo am donné te Sénélec du la ko jox loolu taxoon Bamba Fall dem bloqué Sénélec Médina parce que waa Sénélec dañ ne ko rek ñu ameel mu ne leen li ngeen ma ameel moo ëpp loolu rek c'est une arnaque léegi comme yow fii mooy jubal jubanti fii laa koy waxee man Ousmane Sonko laa koy wax sax directement premier ministre de l'énergie ak le ministre des collectivités territoriales pour faire comprendre que dañu ne dañuy développer Sénégal pour développer le Sénégal il faut commencer à travers les territoires c'est-à-dire les collectivités territoriales maintenant pour que les territoires puissent être autonomes sur le plan financier pour pouvoir financer le développement ils ont besoin de ressources et parmi ces ressources la taxe sur l'électricité ba ci am na loi yoo xam ne am na benn certaine durée boo xam ne boo ko yoree sax deniers publics yenn certaine durée boo ko yoree bu loolu passé mooy kenn mënatu koo nangu ci yow loi yoon nañ koo teg bind ay décret def lu ne xam ne def nañ fi ay njuuj njaaj ñu teg ay décret def ay projet de loi yoo xam ñun yëguñu ko ñun askanu Sénégal ñu voté ko à l'Assemblée nationale mun entrer en vigueur ñu bari xamuñu ko moo tax bi ñu gars yi ñëwee ci pouvoir bi tag parce que yëpp di yuuxu nañu jëriñ nit ñi xam nañ leen c'est-à-dire mais gars yi def leen ndànk parce que li ngeen di wax ni ñoom li ñuy def nii loi moo leen tënk ba mënuñoo def leen nii. ñu bari ñu libre yooyu mooy loolu moo leen libéré. bien sûr. am na ñu ci libre ci ñoom loolu moo leen libéré. am na ñoo xam ne li tax ñuy daw di dem France est-ce que xam nga ne dëkk bu am CREI boo amee problème finance problème xaalis boo fa demee tey instant bi toll nii tey mën lañ laa àtte ci dëkk boobu noonu duñ la joxewaat moo tax ñu bari bu ñu dawee dem France dara du leen indiwaat Sénégal kon patriote yi il faut que ñuy déglu Ousmane Sonko il faut que ñuy lire ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk opposition bi ndëgg sërëx yi ñu tegoon ci justice ndëgg sërëx yi ñu tegoon ci économie tey bu fekkoon tam ñu ay dëgg sërëx est-ce que leen dégg nag question am na sama partie préférée ci biir discours bi moom laay xaar moom laay dégluwaale nii soo ko tegee bu ma ko déggee dina yegg si léegi mooy fils intégralité bi la ñuy laal Rabi Thiandoum ziar naa la kon gars yi soyez patient guys
waaye Ousmane bu génnee leeral carte gi de. complexe amu fi de Cheikh Anta Diop moo ko waxoon mu ne lii di ñii di wis di wax nii buñ la ko leen lakkaloon ko ci ay wolof yi leer ay yat ngeen di foofu duma leen ba ñu mën. ay yat nga leen di dàqee Cheikh Anta Diop ba leen dégg loolu dégg français foofu te bu ngeen ko déggee ci ay yenn conférence de presse bi olof lay làkk yu dëgër këcc kàllaamay kocc lay utiliser moo ma gën a dégg seen i bàyyi boo bëggee wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom ci kaddu bu leer nañ. ci kàllaamay kocc laa wax bu leer nañ. ñu mën la dégg. dem leen ngeen xool ci discours Cheikh Anta Diop bi doon def li gën a neex booy maa ngi romb benn vidéo léegi waa dëkk bi xoolal waa dëkk bi toog ci penc mi jël benn xaw ma mooy kii yooyu ñuy lonk téléphone yi li mu laay di xaw ma la tudd lu mu tudd moom la ñu teg booy Saloum nañ ko teg benn téléphone jàpp ko en direct fi nga xamante ni mooy Grand Théâtre dëkk bi yëpp toog xoolal Saloum kenn noo yiwul ñëpp toog na xujji ci téléphone mu leer la leen ni lii ci seen biir xol yi ak seen biir nopp yi lay dem direct. nga yaakaar tubaab barki de bu bind na Ousmane Sonko daa bokk ci 20 mètres du monde yi kooku da ngaa yaakaar daa toog ni di layam-layam yi. dañu topp ci ku ko topp la maa ngi jéego. Ousmane la ñuy topp te incha allah rabi danañu nambatal ci li nga xam ne mooy xam-xam bi mu yor ba ñuy mën a décortiquer ay waxu nit wala bu nit waxee ñu déglu ko nañ leen dem. yéen ñaar da ngay def feebar sa baay ñu gën a feebar foofu te ma nga toog ca kër ga dama lijjal sa feebaru baay moo gën nga ñuy lijjanti ñun nokk xaj nokk leen ca xaj aca may ko loolu ay kilifa ak waaw may naa loolu amul problème mais daal da nga yóbbaale ko bu leen leen muté bu leen leen def leen bàyyi leen ñu déglu seen baay li muy wax c'est plus important bàyyi leen ñu saaga ngir yàlla ak yonte bi pandeer bul muté kenn bul bloqué kenn bala ñu déglu seen baay Ousou lii Ousmane di leen wax di seen baay Macky du leen ko est-ce que moom mii nekk waajuram nekkul fan instant bi génn. moo ma jaar li ñuy déglu nii seen baay aussi di leen ko wax seen leader ba ñu amoon jàpp ko def ko seen nafsu bakkan mosu leen koo wax parce que kooku tappalekat la ñun nag amoon tappalekat déglu leen. borom tubay yu rëy yi borom tubay yu rëy yi. tubay ngande yi ay ponkali tubay lay sol ay tubay 2 mètres ñooñu la. noonu la ñu piégé réew mi ci wàllu justice madame Yacine Fall quelle que soit sa volonté tant que ñi ngi bàyyi justice nu mu bindoo ak ñenn ñu ko téye du ñëpp nag dina jafe lool parce que ministre bureau lay toog woo procureur général jox ko instruction waaye du moom mooy dem doxal ci tribunaux yi moo tax foofu benn ci problème la yoo xam ne ànd naa ci yéen te wax naa ko fi ma ko war a waxee mooy il faut ñu raxas parce que les mêmes qui étaient là à comploter mënuñu def la justice ñi nga xam ne ñoo doon comploter yéen ñii ñëpp ñi leen jël ci ay dudul dara nga xam ne bu ñu leen présenté woon devant un juge peut-être au pire des cas ñu ne sursis ñu jël leen yóbbu leen instruction ñi nga xam ne ñoo nekkoon di comploter pour éliminer des candidatures de Ousmane Sonko ñooñu tant que ñi ngi fi mu leen yaakaar justice am du fi am te loolu madame Yacine Fall mënu ci dara kon loolu beneen problème la boo xam ne ña ko war a def nag ci conseil supérieur de la magistrature ñoom la ñuy interpeller pour ñu def ko am na ay magistrats yu jub ci réew mi ay magistrats yu dëggu ay magistrats yoo xam ne patriote lañu ay magistrats yoo xam ne Ousmane Sonko mënu leen def loolu dëppoowul ak loi président mënu ko keneen mënu ko waaye nag ni loi wax dinañ ko appliquer ba mat sëkk c'est ces magistrats là qu'on veut au poste pour ñu jaarale mbir mi yoon muy ñu dëpp keesu réew mi muy ñu rey xale yi muy ñu torturer on a besoin d'une justice avec des magistrats sérieux pour mun a am justice boobu. Arrête de dire ça. I'm fine, thank you. C'est trop basique. Tu parles en anglais? Plus de moi. Tu viens d'où? Where are you from? Presque. Mieux vaut dire I am from France. C'est pour ça que je suis là, pour t'aider à parler correctement. Mais je n'ai pas d'argent. Quoi? Tu n'as pas besoin d'argent? Avec l'Eurna, tu peux parler gratuitement. Ce n'est pas comme les autres applications pour coûteux. Pas de piège. balaa ngay jàll Pape Sané dégg naa ne xaw ma dafa dem mandat dépôt la ñu wax xaw ma yàlla ko yàlla dimbali voilà continuer. lan la wax sax boobu lan la wax kii lan la wax wax ma Pape Sané de. kan. Pro laa wax lu mu wax. Ousmane Sonko. waaw. magistrat yi Saloum foofu nga tolloon
li mu wax lu mu wax ci magistrat yi. li mu wax kenn mënu ko dindi nee na Yacine Fall mii toog man maa ko proposé dafa ñàkk te nag kaay ma xamal na benn affaire booy am na ci beneen affaire bu ci am Ousmane ku gore la. ñu tapata ma tëjaal sa micro 2 minutes rek. Ousmane ku gore la li tax ma ne Ousmane ku gore la dafa mun nitam mooy maanaam xoolal Jean Michel biñ ko toppee di wax ay Azer Ousmane donc dañoo dem Dakar Arena mu taxaw yëkkati loxoom ne ko kaay mu ñëw mu ne ko taxawal fii kii loxoom dafa set yëkkati loxoom ne amul dërëm liñ koy jiiñ amul dërëm bu mu ci taqee maanaam assumer ay responsabilité jël xoolal gën koo bëggloo jeunesse bi ñu gën koo jege xoolal ki nga xamante ni mooy maire waaye Yacine Fall ak beneen maire bi waaye dimbali leen ma ci maire bi nga xamante ni démb moom lañ doon wax naan 5 milliards yi génn nañ ko ba xaalis bi moom moo ko tasaaree am nit ñu bëri ñu toog fii di ko ñii di saaga ñii di wax lu leen neex Ousmane Sonko woo ko mu ñëw ne ko kaay ba mu ñëw mu ne ko taxawal nga leeral fii may mun a jéy merci beaucoup Sarr ne ko li may wax du man maa lay défendre sama bopp yow yaay ñëw ci kanamu sénégalais yi nga défendre sa bopp surtout nag ci kanamu patriote yi surtout ci kanamu ñi nga xamante ni ñoo doon wax ne génne nañ alal ju bëri teg ko ci sa loxo bii ci kanamu ñëpp nag tey am na ci ñoo xamante ni Saloum barki say démb dama yàlla jégal mais bu gàcce doon rey dañuy génn affaire bi complètement génn dem seen yoon fekkee dëgg rek moo neex yàlla maire bi lu ñu ko tuumaalul amul fii ay sama 5 milliards yi génn na sama tur la ci wax xam nga la laay wax ci loolu yéen ex détenu yooyu noonu doon génn naan chaque jour ngeen gis benn nit ku feebar koo xam ne dafay dee da ngeen leen war jël en charge nangam sangam gis nga yéen gis nga koy wut soof boo ñëw Saloum am na ku ci génn àddina booy Saloum boo déggee témoignage yi ngay dégg da nga say àdduna dafay tukki. léegi xam nga la laa dégg ñenn ñi di wax ci ki dëkkoon Touba la xaw ma Mbacke Diourbel xaw ma fan xam nga la laa dégg ñenn ñi di wax manipulateurs yi xam nga la doon wax instant boobu non jabar ji day rafetal dañ ko teg ci kanamu télé bi rek ne ko waxal lii pour barki Seydina Mouhamad loolu la ñu wax daaru musi la dëkk ay nit génn di manipuler na jabar ji instant bi mu génnee watul nit génn parce que li mu wax nangam sangam non dañ ko wax loo te waa ji mu ne moom yor nañ ko jaar fi ñu war a jaar mais yàlla moo ñëw parce que dafa am benn feebar bu mu ci amee boo xam ne feebar du wér fekk changé wuñ la yenn yi doo wér kon gars yi bàyyi leen di tëpp waxu jàmbur bàyyi leen di tuumaal gor xam nga la moo leen war a instant bi toll jënd goro gu bari ku ci nekk ci jënd kilo goro. dem ba ci Saloum ñu ngi tuub dañoo juum. maire bi ñëw ci kanam lu tolloog mbooloo mu toll noonu mu ne leen man bu fekkoon te ni yërëmu leen ma da ngeen maa war a yërëm Saloum mu leer na ne kii mu ngi waxee ak ton boo xamante ni il faut ñun tamit man de comme li may wax yàgg koo wax sama live du ma bàyyi kenn muy tuumaal kenn loo xam ne du dëgg gis nga Saloum ñaara ngi nii mën nga ci rey doomu aadama nit ñu bari dañu jàpp ne rey nit ki mooy jël paaka wala dara jam ko mu dee gis nga am na yenn kaddu yi yenn tuuma yooyu teg doomu aadama da koy xalaat di ko xalaat ba mu dugg ci biir bàmmeel. waaye sa njaboot naka lay toogee sa njaboot naka la ñuy toogee ñu ne diw dafa lekk tant de xaalis. wala te li ma ci gën a métti 5 milliards xam nga milliards bay fam lenn moomu ci gën a métti bam lenn moomu ci gën a métti muy que dañ doon wax naan instant bu ñu toll nii jëluñu gars yi en charge Ousmane Sonko démb dafa gën a leeral lu bari te li mu leeral noonu xam nga lu tax mu neex ma parce que dafa fenloo waa opposition bi fenloo yenn journalistes yi. delloo seen place yenn patriotes yi. ñoom ñu doon wax ne alal jooju génn na tasaaroo nañ ko Saloum léeg-léeg nga romb nit ci panel mu taf nit tamit
ku nekk ci biir Pastef di wax ci moom loo xamante ni nañu delloo ci waat xel yi te yàlla rek tax du question de ñàkk ànd ak nit ki wala dara doomu adama dafay diñ ci li muy def gañewu leen ci fukki dërëm mais billaahi bu ngeen xamoon ne wax day mën na rey doomu adama di ngeen def très attention bu baax a baax xam nga foofu la laa leen di wax foofu leen laa leen di wax mu yenn parti bi nga xam ne dañ koy def di def comme genre parce que da ngeen a bëgg a wax ne dimbale wuñ leen ba mu tax ngeen di wax ay kaddu yoo xam ne rafetul comme tey instant ni ma nekk ex détenu am na yeneen ex détenu yoo xam ne ñoo gën a yelloo pour wax de mais waxuñu boo seetloo gis nga détenu yi wax boo leen seetloo ñi nga xam ne ñoo ci subir barke alxuraan doo leen gis sax ci kii ñu taxaw ñii dem nañ jëliwaat seen i liggéey ñii li leen warloo ak li nga xam ne mooy état bi ña ngi koy defi li leen warloo ak lee ña ngi koy def. dédommagement génn prise en charge mi ngi am mais buñ la mais nag même la jiyee xam nga fan la juumee gis nga Pape Ndongo buñ la bu fekkee dafa am alal yoo xam ne état dafa ko génne pour ñenn ñi. merci. communiqué damay génn rapport boo xam ne da nga koy génne ci kaw ñëpp xam ne lii am waxuma rapport sax vidéo lay def nga am lan dama ne ni Ousmane Sonko di def laay def vidéo lay def mu leer nañ kenn du ma tuumal bëy laa kenn du ma la te alalu mbooloo boo ko yoree il faut nga damay zone Salomé xaaruma ay cellule communication fii laa war a waxee damay def sama vidéo ne man la may mun a jéey ay duma bàyyi duma xaalis bi fan la war a jógee ñëpp xam nañ ko du trésor public war a jógee balaa muy jógee foofu kan ma war a signé lu tax mu génn li ko fa tee balaa léegi man kooku deram dina set mu dem toog fële di lekk ay ginaar man ma toog sama njaboot gi ñu may saaga ndey guddee bëccëg vidéo laay def ne man mii lañ dénk waaye liñ ma wax li ñu déclaré fële na day génn am nga plateforme utal benn plateforme boo xam ne képp koo xam ne ex détenu wala leen loo xam ne dax nga leen dugal ko foofu loolu dafay yéex yow mii buñ la waxaloon benn baat léegi nga def vidéo mu tasaaroo adduna bi yëpp xam ne ay fen la. am na benn waa joo xam ne jël sama compte di ko saagaayee ndey damaa def vidéo ne leen carrément kooku di saaga. du dañ koy def vidéo waaw du dañ koy def vidéo anamu gisati nga am na yoo xam ne ay caaxaan la de man du ma ci ànd ak kenn am na kenn tamit ku ñëw sama live tey ci suba sama mbokku taalibe la mais li ma la wax dégg nga ko man bugguma ko maa ngi jéggalu loolu bu fekkente ni day naqari ñu bari maa ngi ciy tuub mais man kuy ñëw ci sama live naan ay diw Amadou Ba bu Pastef dem na seeti Pa Mansour Mbaye suba bu ngeen gisee Farba Ngom génn Sambata Ndiaye Diop man yooyu xaw ma ko man dama bëgg ku fay ñëw looy wax na nga indi preuve yu leer nañ dégg naa foog naa yaakaar naa du ma ci def du ma nangu kenn muy tuumaal doomu aadama sama kanam dama ko assumé nag na leer nañ ku ma ci mere nag ma ci mere mais wallahi kenn du tuumaal nit ci sama kanam loo xam ne du dëgg dama lay wax lii du dëgg gëmuma ko gisuma ci ay preuve yu leer waaye am na loo xamante ni gàcce la yow maire bi taxaw na leen yéen a ngi wax waaye li ngeen di wax Ousmane Sonko ngi nii toog alal ji ngeen di wax génn na ba tey gisuma ko nangam moo ci génn 1 milliard 600 xaw ma 1 milliard 700 doy na waar quoi maa ngi tudd bu baax Saloum joxoon. léegi balaa ma jox wax dëgg parce que dafa mel ni dafa am lu mu bëgg ñëw wax mooy gis nga Ousmane Sonko transparence bi nekk ci moom ak dëggu gi nekk ci moom ak li muy dund di ko jàkkaarloo parti di la ko wax yéen ministère yooyu nga xam ne Ousmane Sonko ngeen àndal parti Pastef ngeen àndal te nekkuloon ci daraay njuuj njaaj ak waxi dof génn leen ngeen di def Ousmane Sonko ni muy def ngeen di leeral gis nañu fi jógee nii xam na moo leen fi jëlee bëggub dërëm am ay militants yoo xam c'est des bétail électoral ay militants yoo xam ne boo leen joxee 100 000 francs boo leen waxee jaay sa ndey wala nga jaay sa baay barke alxuraan ñu jaay seen ndey wala ñu jaay seen baay parce que ñoom alalu àddina moo leen ñor moo leen ñor yéen nag Pastef ñi nga xam ne c'est des sonkoyens Sonko ngeen gëm yéen ñooñu ñëpp dafa am loo xam ne moo leen animé à ce ngeen dugg ci projet bi muy don de soi pour la patrie jàkkaarloo ne chaque jour patrie bu fekkee ne 100 francs ngeen génne ci 100 francs yoo xam te ay samto ci gouvernement la jóge génn leen ngeen leeral ko nit ñi parce que tôt ou tard gis naa sànq benn mbaam xaal bu koy bind naan ay mais mën a jëy va rendre compte tôt ou tard yéen mais mën a jëy dañ ko day wax ne du rendre compte Ousmane Sonko wax na wax Ousmane Sonko wax na ko dem kam bu bokkal ndey ak baay bu lekkee alu askan bi ca kaso ba la jëm da Ousmane Sonko wax na ko démb mu ne xaalis bi ngeen di gis di ci wax nii Cour des comptes dina ci mos a wax day leer nañ yéen da ngeen a mel ne yéen xamu leen Ousmane Sonko. mais nag booy
am na lu ñu waxoon fi man ak yow keroog de mu deelu olof moo ko wax de mu ne picc bu lakkee ci taat dafay bëgg moroom sàcc xanaa xaw bu sàcc comme moom rek la lay xoolee. bàyyi ma may wax ak say yow bul ma yàqal lakkee ci taat moom sa kii wësa mu gayen ngay xëy dibi nga yaakaar ne dibi mooy xeeñ fekk sa awra yay nëpp di lakk astafirullah ay dëgg jawal bismillah yow kuula bu doon dugg rek ñoo ma tooñ man tooñ kenn ay gros mots ngay wax de attention ana goromo sànq am na loo wax de Pape Ndongo di yëngu Pape Ndongo di wax maanaam ko c'est vrai papa lu ma wax voilà na jàll rek na jàll bu leen ma tuuma waxuma fi dara nuyu naa picc bu la day bëgg morom nuyu naa la olof jaay ko wax nuyu naa la Ndongo waaw nit suuf nuyu naa leen waaw kay Pape Ndongo yow sànq am na loo doon bëgg wax ma ne la c'est vrai papa wuy yaay sama minute yaa ngi dem ay waaw kay man xam nga wax ji sànq dama koo dégluwaat bi mooy 4e fois xaw ma 3e fois mais Ousmane Sonko ay waxam dafa riche ba nga xamante ne lu la romb rek après nga rattrapé waat ko man daal ci njàngat sama gars yi. da wax dëgg doo ko mën a dem mais boo ko dégluwaatee diggaat ci leneen ci wax ji lu ëpp importance que yow la nga déggoon. merci. billahi wallahi waa ji bu baax. heure boo dégaatee discours bi di ko déglu. barki rasulullaay ay discours daawaati jéegam ak soo xolal day mel ni affaire bi dafa discours léegi la. comme discours léegi la. billahi wallahi taala. pour dëgg naa la joxaat temps gis nga photo bi xamal tax ma taf photo bi. waaw di yàgg. waaw. bii mooy bi ñu présenté en 2016. waaw. ba muy présente solution xamal tamit indiwaat bii. waaw. xool leen jëmb ji mu amoon fii bi muy toog fii nii ak nam toogee woon ak fi mu toogee fi Pape Ndongo defee Pape Ndongo puusal. puusal. waaw xoolal toogin bii ak ba ko Maimouna Ndour Faye toogee fële moom kese mën a copp ci digg podium bi toog def nii. xamoon naa ne souvenir boobu gi di tudd ci la toroxale woon Maimouna ak Yirim keroog lañ ko bañ ba li tax ma indi photo bi taf ko moom mooy dama leen a bëgg a fàttali Ousmane Sonko ci démb fa mu nekkoon ak wax jëm doon wax démb ak nam doon répondre ay questions ba tey musut changé wax dëgg ñëwal ka am joxale say 5 minutes. man nag li ma jàngat mooy sama gaay beeboo rek justice bii ngeen am noo leen ci taxawee ak noo leen comprendre justice du am de. bul ci waxagum. Saloum bul ma nee bul ci wax. dama ci bëgg a wax. waxul ne justice du am léegi la leen bëgg a wax. waaw du am léegi. léegi bi foofu la bëggoon a waxee. gars yi. 2019 lu leen naqari woon dina leen neex. 2029 incha allah. 2029 autant pour moi. lu leen naqari dina leen neex. dama xamante ne ñu war leen fay seen 5 milliards 5 milliards du dara lan mooy 5 milliards. ñu war leen ko jox di leen jox 1 milliard et quelque. ba pare di téye li ci des. ba ñuy tuumaal Maimouna Dièye li dafa ñaaw. kon foofu yaa jaxase encore ça revient le mot jaxase ak askan wi ça revient sama wax ji nag dinaa ko neexal pour mu neex a dégg waaw. ba pare da koy zirik quoi. da koy njëkk pour mu neex a dégg. waaw dama koy zirik pour mu neex a dégg. beneen bi président Ousmane Sonko nee na soo leen bëggee seen mbibët ak seen ngeen bëgg a faju seen faju bii ngeen di faju mu continuer à 2029 ngeen fal Ousmane Sonko. billaay wallaay taalaaxi réew mi ku dul Ousmane Sonko munu koo yor moom kott dongu rek moo mën a yor Sénégal li leen naqari woon yépp dina ko faj fi ñu toll ni nag ay affaire yu tappale moo fi ne bu leen fi yaakaar dara defaru fi lu fi defaru rek suñu bénéfice la waaw lu fi defaru rek suñu bénéfice la ndax tubaab bi wax na ko nee na après révolution année bi ciy topp yeneen année yi ciy topp nee na xoolal affaire bi contraire lay doon ak lu ñu doon xaar tey moom la ñuy dund nii kon nag 2029 incha allah. avocat tëjee samit waat wala info kon samit
sinon damay def waaw s'il te plaît waaw léegi nag à bon entendeur salut sama gars yi endurance ba président Ousmane Sonko doon wooye li mooy endurance nee na le combat na fekk commencé te révolution 10 ans lay durer le combat ne fait que commencer kon à bon entendeur salut woo na leen ci njaayum carte yi nañ ko ci wuyu massivement carte d'identité yi woo nañ ci nañ dem defari suñu carte d'identité surtout ñuy jeexal 2027 ak ñi nga xamante ne les primo votants nañ ñëpp génn comme nañu génnee woon jour bañ doon dem le 24 mars dem di voter ji lii nañ ko def suñu sacerdoce yéen a bëgg Sénégal changer donc xoolal bu leen sonn bu leen tàyyi bu leen damm il faut être endurant ba nga am ba ñu am lu ñu bëgg ñu noppaloo kooguñu de alhamdulilah ala kulli xaal bi dégguñ ko de déedéet dégguñ ko léegi nag ah yàlla baax na mais nag ku bëgg def dara ku bëgg am dara dangay def dara rongoñ ñi feraguñu te xeex bi incha allahu rabbi combat bi day ñëwaat nañ ci nekkaat rek bu ñu sonn bu ñu tàyyi mais nag nañ def dara suñu xel dara sotteegu fi 2029 la lépp di sotti soo leen bëggee nag mu sotti nekk leen ci liggéey bi bu leen sonn bu leen tàyyi bu leen damm ngir yàlla war a suulu bu leen sonn bu leen tàyyi bu leen damm ñu ngi mel ni affaire yi suba la ak ginnaaw suba fu mu ñu woon nañ ko wuyu te waxu xaalis tamit teg leen ko ci suuf ngir yàlla xaalis day yàq diggante day yàq àndandoo xaalis seytaane la te fii don de soi pour la patrie lañ woote lu tax moom muy jël salaire am di ko denc ba mu war a mat 100 millions pour muy ñeneen ñu ci dolli pour mu joxaat leen ko pour ngeen mën ci gis seen bopp c'est parce que dara la kii bëggal na leen lu baax kon ñun tamit nañ ko oyofal yen bi nañ ko oyofal liggéey bi te comprendre ko compréhension rek moo fi nekk sama gars yi compréhension rek ak patience moo fi nekk ak xeex xam na ñuy waxee ak yar ak teggin président Ousmane Sonko waruñoo gën ci lenn parce que nag gënuñu judd gënuñu ndey gënuñu bàyyi waaye nag tey suñu demee ba am fit ba taxaw bay janoog ñii di indi lu bees ñu ko ciy topp ba wax yu ñàkk xorom yeeg wax yu ñàkk fayda yi dafa duñ ko ngir yàlla ndax moom nañ ko sante kon nag février buñ kenn jiitu ci bureau yi nañ changer carte yi lépp leer na li fa lëndëmoon lépp leer na man maa ngi soogay xam lu tax ministère yi daanuñu woon communiquer te na communication fu mu amul dara du leer nañ waxante dëgg même ñaari daw dencante sax suñ dul waxtaan day indi problème ndax ku nekk dangay foog di yaakaar di ngay xalaat lu ñaaw te fekk amaana loolu amul man li may wax xam naa ko lépp ci communication la communication amu fi Pape Ndongo bu ma ree li ma wax dëgg rek la dëgg kese waaw kay dëgg kese kon nag waxtaan yi ñuy waxtaan fii li mu def démb am na solo lool ndax nag dafa rétablir vérité bu lu làqu woon lépp tey feeñ na donc bu ñu sonalati benn doomu aadama dinaan ko ana xaalis beeg ana li ana laa kañataa moo téye xaalis bi suñ koy laaj nañ ko laaj moom may mun a jéey yaay la dafa am doom te du sàcc alalu victime yi te xam ne tey ñoom tey suñ demee ba nekk ministre tey victime yooyu dee ñooñu dee suñu martyr yooyu dee ñoo tax ba mu nekk ko kon nag lu muy def day def lu dul macha allah delloo leen njukkal ba pare comme la ma doon wax sànq Pape Seck rek tey soo toogee bay dank ceeb di yeewu di naan alhamdulilahi rabbi alamin sa courant wàññeeku sa ceeb yomb sa dëwlin yomb dégg nga maam ngay dank bu baax sa mburu yomb martyr yi dee la ndax ñoo xeex ba seen deret tuuru ba ñu changer régime bu fi nekkoon ndax su doon régime Macky Sall kese tey rek la ñuy dee waaye lépp loo gis rek ni dañ lay xañ dara fekk dafa gën ci yow te xam ne fi ñu jëm billaay wallaay taalaax 2029 la ñëpp di kontaan la ñëpp di bége mais nag soo leen bëggee bége combat bi pareegul de nekk leen ci rek yàlla baax na nañ takkaat dàll yi rek takkaat tube yi yàlla baax na. pare nga def ay tooj. merci beaucoup ñi mu jël dugg nuyu naa leen Sonko yeen femme patate nuyu naa la bu baax nuyu Ida ak yeneen gars yi dugg yëpp maa ngi ziar bu baax a baax. merci pour les fleurs. ok merci beaucoup léegi dafa am fenn foofu bëgg ñëw rek muy genre gis nga
chaque jour ma wax leen ko nee naa leen ñun masse critique bi ñu Ousmane Sonko wax moo tax ñu nangoo doon des éternels opposants du ngeen comprendre ba tey yéen waa boor bële comprenez-nous xam ne Ousmane Sonko moo nañu ñun bu ñëw pouvoir nañu toog opposition nekk des opposants des éternels opposants xamul tax parce que masse critique bi mu soxla la masse critique boobu noonu pour nga doon ko mënoo dem di nguuru ji kon yéen ñi nga xam ne yéen nguuru ngeen di wër yéen a ngi saaga nday seen bopp te xamu leen ko parce que ku ñëw nekk ci nguur ngeen daw topp ko ku ñëwaat nekk ci nguur mooy kooku mooy xam nga mooy kat mooy un sensu kuttu xam nga lu sensu mooy kuttu ñi nga xam ne ñoo nekk àll ba nekk fi nga xam ne moom moo nekk Saalum ñu koy tuddee méto lañ koy woowee méto mooy kuttu ñi dëkk ci ville bi ñoo ko tuddee kuttu ñi ci àll bi di ko tuddee méto tubaab di ko woowee sensu mooy yéen kon tempo. la ngay xoolee doo ko xarama di ko kuttu woy ñoo fi wax lu ma leen waxee loolu de parce que ñoo fi topp naan parti au pouvoir moo tax ma yekk leen. Saloum ay mooy soxor nga yor nag yow. neew nga. ba ma sànni samay coup quelque chose. barke alxuraan ay mooy soxor nga yor billaay wallaay dama leen di ziar ci suba bëggoon na maa yéeg trop mais bërëbu liggéeykaay bi ma nekkoon dafa machine yi dafa xumb trop moo tax doo mën a wax quoi mais billaay dama amoon envie yéeg ndaxte la guerrière da doon def ay erreur quoi yoo xamante ne ni bëggoon naa ko corriger mais non attaqué wu ma ko de non attaqué wu ma ko de yàlla xam na ne attaqué wu ma ko sama jigéen la. defal nag. non sama jigéen la du ma wax dara loo xam ne indi problème bu dee loolu ngay xalaat. xaaral. damaa dofuma tamit nag. non dofoo attaqué wu xam naa ne attaqué woo ko. te xoolal gars yi ko koy partagé mu ñëw toog dimbale mi ngir yàlla joxe sa contribution bu ma ko gisee fii. non ko ne waaw kay laa ngeen waxal lu la neex xam nga man moom daw ma dara. dama koy bàyyi bu gisee mu dugg rek naa laa ngeen ñëw na. non li ma bëggoon a wax. li ma bëggoon a wax mooy Maimouna Dièye bi mu doon wax Maimouna Dièye bi mu doon wax ak di wax Pastef Touba Maimouna Dièye avant muy nekk dara laa wax bu ñëwee Touba Pastef Touba kër spécial lañ koy jox maanaam dayoo lañ ko jox boo xamante ne nii avant muy doon dara avant Pastef di doon dara lañ ko doon jox cër ba léegi gis nga li xew nii tuddoon naa léegi benn tur bind naa ko yow yaa ne ma bu mu am def naa léegi vidéo wax naa ci vidéo bi tudd naa tur boobu directement nee naa ko li xew nii ak tata Maimouna Dièye lépp yow yaa ko alimenté ci benn vidéo boo defoon yow yaa alimenté lii ak seen groupe WhatsApp yooyu ngeen yor mooy les ex-détenus ngeen jël loolu fexe ba installé ko ci bopp ex-détenus yi. xam nañ ko xanaa Diop Taïf la. dama ko bindoon léegi kii moom ko teree. non déet dama ko bindoon léegi ñëpp xam nañ kan la. dama ko bindoon léegi Sall bi moom ko gis nga tata bi gis nga tata bi démb bi mu wax moom la doon indexé mais bëggul tudd turam ndax mi ngi naan ñi wax loolu xam nañ nu ñuy def ba mën a ñëw man ma koo laaj moom la doon waxal ndax amaloon na ko problème mais mënu ko woon tontu ndax amuloon fu mu ko tontuwee ndax ci njabootam la bokk mënu ko woon tontu wax naa ko léegi ci vidéo nee naa ko li nga def tata bi ndax man ba mu ko njëkkee defal vidéo ba mu defee vidéo boobu man attaqué woon naa ko moom Diop Taïf ma ne ko wax naa ko léegi ci vidéo nee naa ko tuuma dafa metti ndax Macky Sall tuumaal na la nga tëdd ci 11 mois mu metti ci yow trop nga tuumaal tata bi nag. bu ngeen ma dimbale woon rek songu ko fi avocat bu ngeen ma dimbale woon rek passé leen seen message bugguma ñu fi tudd kenn dimbale Maimouna Dièye ni mu def. non man tudduma tur Pape Ndongo mi moo fi tudd tur man tudduma tur. jàppale ma dama leen koy ñaan quoi. Pape Ndongo mi moo tudd tur man tudduma woon tur mais soo waxee ñëpp dinañ xam fi ma doon waxal sa wax mais kooku même boo ko waxul Sénégal adduna bi yëpp xam nañ ne moom la. voilà man dama doon wax ne gis nga problème bi am noonu ci affaire 5 milliards yooyu noonu fameuse vidéo boobu noonu moom moo indi coow lii yëpp moom moo ko indi ndax moom moo def vidéo ne am na fonds yu génn yoo xam ne pour yéen la te kenn joxu leen ko nangam booy yi jàpp ne dañoo dóor seen xaalis te maire bi amul woon fu mu ko weddee mu metti woon ci moom trop nag. te même waa APR dañ leen a joxoon benn débat bu doon alimenté waa APR def nañ ci maami débat naan 5 milliards. est-ce que gis ngeen maire bi bu koy def ci seen i panel. billahi wallahi ñii di ko def seen i Facebook. Saalum naan dafa dóor 5 milliards ay nitam la ko jox ay nitam la am ñoom la séddoo xaalis bi mu toog fi mu toog ne tekk xool leen tey Ousmane Sonko moo génn koo xam ne yéen du ngeen ko weddi mun ngeen weddi ñëpp
ba mu des Ousmane. Saloum yow mi génnoon nag yow mi génnoon wax sa wax yooyu noonu ak yéen deux ex détenu yeeg yéen ex blessé yeeg yéen ñooñu ñëpp génnoon di xatal. billaahi dañoo yàq maire bi yàq nañ ko ci at 1 an ay quelque lañ ko yàq. maama rek ku ci nekk na jënd kilo guro laajte fu may mën a nekk ngeen dem ba ci këram toog su ko ci kan ni ko ñu ngi jégal ñu ngi tuub parce que bu leen baal bu ngeen dee jaxal ne ba ngeen jëm de parce que tooñ ngeen ko. dañ ko tooñ gisoo maire bi démb bi ko président Ousmane Sonko yéegalee. mais dem leen ngeen baalu ji ko. maire bi démb bi ko président Ousmane Sonko yéegalee maire bi dafa affolé. ndeysaan dafa affolé ndaxte dañ koo tuumaal attaque lu topp ñu yéeg maire bi di ko tuumaal dóor na 5 milliards yi dóor na te maire bi jotul lu 1 milliard 800 millions 3 milliards 200 maire bi jotu ci ñuy def ku dee ñu indi maire bi teg fotoom ku dee ñu indi maire bi teg fotoom ne anamu mu metti ci moom torop. am na ci ñenn ci délégation bi jóge woon suñu dëkk bu sell ba am na ku ciy wax naan am na ku feebar tata may mun a yow ñu ngi lay woow mais mënuñu la jot da ngay toog xaar ba kii dee ngeen ñëw di ñu jaale si non kaddu yi. xam nga lu waral loolu xam nga lan moo waral loolu mooy message bi jàlloon moom lañ installé seen bopp yi gis nga kooku dafa wax rek de mais ñun ñëpp ñoo jàppoon ne maire bi dafa dóor seen xaalis. yéen yow neel yow man jàpp ma ko. non yow man damaa attaqué woon nit ki laa la wax non les ex détenus laa la wax ñoom ñëpp dañoo installé woon loolu seen bopp. xanaa ñoom ñëpp mere woon maire bi. avocat xaaral dama lay posé benn question nga dimbale ma ci nga waxaale après nga wax laa geneen li nga ko bëgg a wax ndax mi ngi nii man moom nay neex rek léegi yow avocat ci benn wax laa bëgg nga dimbale ma ci avocat est-ce que démb li xewoon démb nga xam ne muy journée des martyrs est-ce que lii boo xam ne la dañ faa waroon nekk naan diw de liggéey na Ousmane Sonko yow Ousmane Sonko kii dafa na la nangam na nga ko war a bàyyi xel. bari na lu ñu fa def am fa woon place. mais ma déglu ma ba ma pare moo ma dagg sama question. wala kon di gaaruwaale ay leader. waaw kay wala ñu fa nekkoon di gaaruwaale wala beneen deuxième question bi nga répondre ma ci foofu noonu mooy est-ce que lan moo waroon a nekk objet wu débat bi nga xam ne Ousmane Sonko moo leen man dama doon xaar ngeen ne justice pour nos martyrs est-ce que lii la woon ban lii la woon instant boobu noonu ñooñu leen toogoon foofu lan moo leen fa yóbbu woon est-ce que xamoon nañ sujet bi leen yóbbuwoon Grand Théâtre. bëri na luñ fa def démb loo xam ne nekkul woon pour démb tax ko woon jóg ndax am na ay vidéo yu ñu def yu ma gis yoo xamante ne nii ñuy def genre ay comme di tagg nit affaire yooyu noonu ay diwa ngi nii genre mbay peex affaire yooyu noonu loolu foofu nekkul woon place am démb jour démb bi nekkul woon place am tudd leader démb nekkul woon place am démb xam nga ñan ñoo aye woon mooy ñi dund lu metti ñi dagg seen tànk ñi ñu laagool ñi ñu rey seen doom. avocat baay jégal ci dagg bi mais am na vidéo yu ma gis muy circulé tabaak sabar rek a ci manqué randangan moo ci manqué. bu ci amoon rek barke yàlla gis nga journée démb bi man dama koo dund de dama koo dund fii ak xol bu metti barke alxuraanu karim damay dund ku gaa yi bu ñu yéegee surtout bi ñu ragaloo noonu mënuma leen xool te samay tuuruma ay xéewal quoi te damaa xam ne ñii dañoo dund te li ñu dund nii jeexagut da leen di topp à vie te fekk amuñu justice duñu xaw a apaisé wu duñu dal ñu am naqar am lu leen metti ñu ñëw war leen a demander justice exposer leen pour ñu defal leen justice ñu indi yeneen yoo xam ne si ni am fa woon place. waaw léegi may ma foofu balaa sa temps di jeex laa gëreer yi nii si suuf wax ko li mu def erreur bi mu def laa gëreer li ma ko doon wax dama ko ne dafay wax ci suba muy insister ci waa Touba ma ne ko dama ko bindal suuf ma ne ko yaa ngi juum yaa ngi def erreur ndax waa Touba cër la ñu jox Tata Maimouna Dièye te bañ ko koy jox boobu faloogul bañ di ko jox cër boobu noonu lu leer laa ci am bu masaan ñëw Touba. yow spécial lañ koy dalal. ma ngi jéggalu ci dagg bi parce que ñun duñu fekkee muy ñaaw dañoo bëgg mu rafet bi suba bi ci sama live la am. non. xaaral dafa mel ne yow da nga bëgg a wax ne bu ñu généraliser dafa am ñenn ci ñoom. voilà loolu moo ma taxoon jóg. non léegi mu leer dafa am ñenn ci ñoom dugal ci seen bopp ne leen seen xaalis décaissé nañ ko ba pare mais maire bi moo ko lekk. moo ko dóor voilà. waaw léegi nag yow da nga koo bëggoon a wax ne ko bul généraliser. parce que yaa ngi juum
ndax Pastef Touba dañoo respecté maire bi. waaw voilà. waaw pour mu Pastef Touba dañoo mës a respecté maire bi bu ma saan ñëw. kër gi ko daan dalal ndaw soosu député la léegi sax. député Touba la léegi. te loolu suñ ko koy def boobu maire bi nekkagul dara. même waaw kay la merci. kon cër lañ mës a jox Touba maire bi. buñ nee waa Touba rek. xam nga tax day métti quoi ndax waa Touba defuñu. xam nga tax ma bëgg loolu dafa am ñuy jaawale xam nga ñaari mbir la ñuy jaawale waa Mbàkke dañuy génn wala waa Daaru Musti génn wala waa Xombol génn wala waa feneen génn foofu alentour Touba waa Taïf génn léegi nag ñu bëgg a wax ne waa Touba la il faut les indexer ni waa ñangam loolu moo doon indi erreur moo tax xam nga tax may la woon bul wax ko xam naa fi nga jëmoon de parce que kii dafa ëppal moom dafa mën a moom xamul fenn moom taatu Yoof bee la xam lekk jën génn duggaat këram xamul ci dëkk bi dara lu bari tukkiwul demul fenn tey buñ ne waa Taïf ak waa Nangam moom day jël lépp jaxase def ko subu kànja ñëpp ci lañ bokk parce que day jàpp ne Pastef Touba la ñu bokk te ñooñu c'est des anciens PDistes yi nga xam ne dañoo jël seen ancien politique boobu bu ko indi biir Pastef. yéen a may dégg. barke Serigne Touba du ma tudd benn tur nag. mais maanaam. saa yoo ku jegewul mënoo xam quoi. yàgg naa ci politique est-ce que xam nga damay yàgg ci politique xam nga laa doon def ci politique suivre buñ doon toog télé ñuy wax damay déglu nit ñi xam nit ñi fa la ñu bokk lépp toog Ousmane Sonko moo ma dugal à ce que tey man ma dugg ci li nga xam moo nekk politique. mais avant boobu xam naa lu bari moo tax ku jóge PDS wala nga jóge PS boo waxee rek man xam naa fi nga jóge fan la ak benn ancien politique bi nga fi bëgg a indi moo tax ñi ku ci wax dama naan yow da ngaa am foo bokkoon démb moo tax munoo koo bàyyi doon soit pour la patrie yombul de nit mën naa jóge feneen comme Mbaye Wëndeelu xam nga Idrissa Seck la doon ànd te Idrissa Seck ku baax ànd te du ku mu formé dóor kat ngay doon mais xoolal Mbaye bi mu ñëwee dafa adhéré wu ci don de soi pour la patrie bi ba déception bi gën a ngan ci àddunaam mooy Idi woo ko nekk woteel ba pare dem def mburoog soow mu jooy ko ay at jënd ay nag ak lu ne def na ko ci affaire bi fan lii ñu fayee ko lii loolu da koy métti ba muy dee mais ba mu ñëwee dafa bëgg loolu effacé wu mais am na ñenn ñoo xam bu ñu jógee feneen ñëw ay ancien pratique boobu la ñuy bëgg indi parce que ñoom à chaque fois ci privilège la ñuy dox te privilège yooyu ngay dox noonu loolu du politique gu Pastef loolu du yëf Ousmane Sonko mais li muy wax ay élection ñëwagul bu élection ñëwee bu fekkee li may def doy leen ngeen votel ji ki leen doy loolu ban politique moo ko ñemee wax fii ban politicien moo am fitu ñëw taxaw jàkkaarloo ay militant ne leen marchand ambulant ni ko sa étudiant yéen ñëpp laa yemale ku ma ci gis li may def ni lu métti lii bu ñu demee ba benn moment mu neex bu ngeen ko gëmul dem leen wuti ki leen doy man ma delluwaat ca la ma nekkoon ñëpp ànd ci ak moom te ci continuer di ci ànd ak moom ndax li ñu ñor mooy Sénégal na baax yaa may dégg kon ñi nga xam ne ñooy def yenn yi di xas ay ministre di tagg ay ministre ñi tagg ay DG di xas yeneen DG yi di nangam sangam balaa ma jox laa giree damay def digression foofu noonu bu ndaw rek ci Fadilou Keita encore une fois Fadilou dañ laa dénk direction CDC dimanche yi dee ko toog di ko dalloo moo gën ngay buruxlu Kaolack di dem bëgg jël mairie tax ngay ñëw xam nga dàqoon nañ la fa sama waaye nga man dama laa bëgg quoi très sincèrement dama laa bëgg mais man politique bi bëggantewuma ma ci nit Ousmane Sonko ni mel ak Bassirou noonu laa mel ak yéen. léegi xam nga lan la. bàyyi leen buruxlu bàyyi jàmbur bi bàyyi mu def def ci campagne moo gën sa yi ngay def nii barke alxuraan waa Kaolack ñoo fa gis dañ laa jéppi billaahi wallaahi nee nañ lañ la dénk fexe ko nga liggéey ko ba pare moo gën ngay nekk di lijjanti ay élection yi ñëwagul di jéem a buruxlu ñëw di war a nekk carrément gëmoo Kaolack saa ku sell ki moo leen ko wax ñoom ñëpp de nañ delluwaat ci may ma xam nga benn dama tax wax leen ne leen Ousmane Sonko mooy dem ba ci dëkk fekk fa nit kuñ fa teg mu glorifier ba Sénégal yi bëgg la Ousmane Sonko moo jël ay décision ne képp ku ci bëgg politique na nga delluwaat sa localité nga jéem nit ñi nuñ la bëggee nga jege ci nit ñi ñu xam ne bëgg nga dëkk ba moo tax ngeen di bëgg ni yéex ngeen koo def de. gaa yi léegi dañu ne gerte. Ousmane Sonko mooy seul politicien ci Sénégal histoire Sénégal koo xamante ne ni amul base politique maanaam Sénégal mooy base politique am. bu njëkk da ngeen Ousmane Sonko amul base politique de Ousmane Sonko Ziguinchor Ousmane ko moom Kaolack Ousmane moom Touba Ousmane moom
Saint-Louis moom fekk moo ko moom yéen nag bu ngeen bëggee nekk comme Ousmane da ngeen di dem jege ji wax leen luñ leen di gëmee ak liñ leen di bëggee moo gën seen buruxlu yi ngeen nekkee nii te képp ku fi jël xaalisu politique bi naan da koy def ay fonds politique barke alxuraan code de contrôle yaa ngi leen di xaar bu fi Ousmane ñëwee 2029 dañuy def rapport ku ci defu la dañuy ñuusa ci kaso bi foofu laa ci yemale laa gëreen ñëwul sifal noonu la koy booy di waxee sifal moo kenn yàqal tey damaa bëgg damaa kontaan Ousmane rek laa bëgg salaam dem ziar naa la ma sëngu Jaar après bu laa gëreen waxee damay di tegal li des ci discours bi pour ngeen dégluwaat parce que man damaa bëgg ngeen di déglu Ousmane di xool Ousmane lu muy wax ma loolu moo may neex ci discours bi démb ak ci li nga xam ne moom moo nekk affaire yi fa xewoon waaw kay laa bëgg nga ñëw ci tuuti boo paree nag bu la sa 5 minutes yi motee nga tëj sa micro ma tegalaat beneen affaire posé wàlla question dégg nga maam. may ma wax li may wax ba pare balaa nga may wax 5 minutes may ma wax ba pare. laa maa ngi nuyu ñëpp di nuyu avocat di nuyu Pape Ndongo di nuyu ñu nekk si live bi ñëpp avocat dama bëgg nga tijji sa micro ñu për loo man da nga dégg ma ne la waa Touba dañoo manqué de respect may mun a jiyee avocat nga baal ma grand dama bëgg nga tijji sa micro est-ce que man dama toog si live may ne waa Touba dañoo manqué de respect may mun a jiyee non waxuma loolu de ci suba bi ngay wax da nga ne waa Touba yi doon wax looloo tax ma ne leen yaa ngi def erreur bul ne waa Touba yi ndax waa Touba yi cër biñ jox may mun a jiyee dafa yàgg dañ ko yàgg jox cër mais waxuma la ne la da ngaa wax ne da ngaa manqué de respect. waaw léegi xam nga foofu bu fa cër ñëwee day mel ni man dama ne waa Touba dañoo manqué respect mais mun a jiyee bref. non ba léegi waxuma la loolu tamit nag. waaw beneen bi xaaral même ma tuuti rek Cheikh Thioro fan la bokk. Cheikh Thioro il est le coordinateur de Pastef Touba. waaw jeex na tàkk xam nga dafa am lu am démb damaa nekkoon ci diggu ñànkatang ba ma toog ñoom balaa ñuy wax yaa des problèmes parce que dama dégg waa ji nga xamante ne moo yoroon microcentral bi mu ne Cheikh Thioro demal nga wax Sadik toog mu ne Cheikh Thioro demal nga wax ak sa gaay yi. waxtaanal ak sa gaay yi parce que ñoom boobu dañoo amoon problème ku jël parole bi. waaw loolu moom dégg naa ko moom. yaa ngi dégg léegi bi gaay mi ñëwee mu ne mujj nañ koo jox waa ji leen doon waxal nan la tudd man li Saalum wax dëgg la man gu nekk Ndakaaru laa man sama juróom-ñaari maam yëpp fi lañ juddoo man Taïb sax ak Touba sax xaw ma pour man yëpp benn la Mbàkke ak Touba sax pour man yëpp benn la parce que musuma dem Taïb musuma dem Touba benn yoon laa fa mës tam si sama adduna. yaa ngi dégg léegi bi loolu amee ma dégg Sadikh Top mi nekk kaay waxat sa gaay bi mu nekk kaay waxat sa gaay ñu dem waxtaan seen waxtaanu famille ba pare ñu daal di ñëw léegi bi ñu ñëwee ñu daal di taxaw daal di wax léegi man waa ji xaw ma turam lu ma war a wax yéen waa Pastef Touba parce que Cheikh Thioro lañ ne ko ñëwal nga wax ak sa gaay Cheikh Thioro man lu may ñàkk xam naa ni Cheikh Thioro waa Touba la mais ma wax leen ne leen bés boobu nekkul woon bésu xas nit tagg nit du yoon foofu rek laa mun a parce que xaw ma turuwaa bi en plus mënu ma leen benn tey bañ nañ ko ba fii tey ñu nekk nii ku nekk si àll bi sax booy wax Dakar doo seppi di de da nga naan waa Ndakaaru doo ne xalab Dakar ba de da nga naan waa Ndakaaru moo tax defin métti parce que bu ñuy wax dañuy généraliser tey bu ñuy wax tey dañ naan waa Pastef donte ne yow defoo Pam Ndongo deful mais dañ naan waa Pastef ñun bu ñuy wax aussi dañ naan waa APR mais geste bi dafa ñaaw te dafa jekkul dafa jaaduwul parce que tey mënoo ñëw tagg sëñ Assane Mbacké amu fa place tagg Cheikh Thioro amu fa place xas may mun a jëy amu fa place te yéen ñooñu ci ginnaaw ñëpp kenn ku ci nekk nit ki am na lu mu sekk ak yow wax ngeen ko tout à l'heure du ñu tudd tur nag di tooñ kenn waaye pro dafa wax lu am solo ci wax ji dane seen salaire yi lii la leen mën a may fii la yem ku ci jéggee ni nga xamante ne jéggi nga lii fi nekk ni yaa des problèmes te bu keroogee dañuy ñëw ñu saytu mbiri politique jaru ko bëgg a neexal nit pour am base jaru ko bu ko keneen defee ma wax may mun a jee ñu ko njëkk a taalal live man guerrière ci laa bokk waaye lii dëgg day dëgg waroo tagg sa njiit ba pare di xas njiitu jàmbur ñu nga wax de Cheikh Thioro lan la def ci détenu yi dañ ko wax lan la def ci détenu yi yàlla dëgg rek la bëgg bakken yàlla moo ko yor la guerrière day tëdd ci néegam sax faatu ba ñuy xeexuñu woon kenn ndax kenn dañoo génnoon def don de soi pour la patrie man keroog ba may wàcc sur le terrain pour xamu ko yëgu ko pour wàcculoo ma sur le terrain man maa toog sama deretu ngor jóg ma fudd jóg takk samay daal dénkaane sama njaboot tëj sama kër génn dem sama yoon tàgguma sama benn mbokk xeex ba sama xol sedd ma ñibbi siwaat duggaat sama biir kër toog yàlla def sutura ma dellu siwaat te noonu laa ko daan defee def naa ko ba biñ ñëwee suba la appel ma bàyyi fi samay gan wàcc Colobane mooy front bi njëkk biñ mujjee def mais tàgguma kenn est-ce que pro moo ne ma dem
sëñ bi toog di wax li sëñ bi di wax dara safuma ci parce que boobu réew mi jaxasoon sëñ bi di wax may ciipatu na ma ko yàlla jéggal parce que boobu réew mi fi mu toll woon la li muy sëñ bi li mu doon wax dara billaay Papa Ndong sëñ bi li muy wax dara safuma ci man dara ñoruma ci billaay wallaay tallaay. mën na laa bañ a saf mais loo ci ciipatoo. waaw parce que boobu dama xool dëkk bi ni mel yow nga war a wax ci dëkk bi naan xale yi bu leen kenn génnuloo bu leen kenn defloo nangam lan mooy loolu moom du wax liñ ko wax loo rek du wax li nga xamante ne moo waral bés bi am. kon man waxuma ne waa tubaab dañu manqué même de respect en plus munu ma ne avocat munu ma ne kii dama naan su ma doon wax waa Kaolack dama naan waa Kaolack su ñu wax waa Dakar dañ naan waa Dakar su may wax dama naan waa Touba. léegi may ma leeral la man tamit. waa xanaa rek ma ñëw man waa Touba am ak ñoom benn problème mais. maanaam non xam naa ne amoo ñoom benn problème dëkk boo xam ne benn yoon nga fa mas a dem mënoo am ak ñoom problème. bilaay Cheikh Thioro li mu bëgg a dugal ci politique moo jaadu wut. say booy boo leen yoree ñu war a wax dama ne ñu war a wax da nga leen war a yedd ca waxukaay ba puisque ni dañ doon xëccoo ne leen lii lañ war a wax waaye ñoo fa sëñ Assane Mbacke jërëjëf Cheikh Thioro jërëjëf nañ bàyyi ba Cheikh Thioro woote mitin wala sëñ Assane Mbacke woote mitin ñu wax ko fa mais journée démb bi du woon tagg kenn du woon yor jikkoy ñoxo baay wala jikkoy fàtte naa ko am na fa benn paa tamit yow ñu wax la ay nit ñu faatu ñu ne la xaw ma sa doom xaw ma kan moo faatu nga naan ay kii ñas ne diwmee yóbbu na ma màkk doo ko ñaanal rek dem nga ba ca Kaaba ga ñaanal waaw fii tamit ay naan ñu dañ ñoo war a woo par une semaine te yow kii da nga war a teg ci moom loxoom loo xamante ne dina mën a dimbali nit ñi waaw naan da ngaa war a teg ci loxoom loo xamante ne dina mën a dimbali nit ñi ah da ngaa war a jàppale diw pro daa mën a jàppale boppam bay jàppale kenn maa ngi jéggalu waaye panteer seytaane nga panteer laay bi dama doon nelaw de xam nga lan moo ma yee sama téléphone bi tëng panteer yow boo dul représentant dajjal yow ak mu naan gis naa leen seen commentaire damay nelaw moo tax faale gu ma leen boo dul représentant dajjal ci kaw suuf dina ma jaaxal non munaas dama ko rus munaas moom dama ko rus may leen ma man sama live xam naa yow bu dee wax naa fi dara lu offensé wu maa ngi jégalu dégg nga. yow avocat tëjal sa micro. s'il te plaît laa tëjal xaaral may leen ma man sama pare dama ko xam lu ma ko bëgg a leeralal. leeralal la ko ñoom mi sax xam naa xamoo ko. di nga ko leeral ndànk rek il faut que ñu passé aussi man damaa xam ñi ma yor ñan la ñi nekk sama panel fii damay na xam nga dama xam de. ñu déggoo ak ñu wax ak léegi dafa gaaw sax. yow dama may man écoute parandre naa leen de xam naa leen. ak xam naa leen nag ci live bi moo gaaw. dañuy wootante de samay modératrice xam naa leen samay followers ñu ci gën a bari xam ne am na ñu baax nag ñoo xam ne moom doxuñ daraay seytaane mais am na ñoo xam ne avocat dama lay may une minute nga ñëw foofu après ñu continuer waat discours bi tuuti ñu gën a déglu quoi balaa temps bi di jeex. ñëw bisimilah li ma ko bëgg a leeral li ma ko bëgg a leeral mooy benn mooy Pastef département Mbacké Ahmadou Lo moo ko jiite député la léegi kooku mooy njiitu sax Cheikh Thioro ca département ba mais yàlla dafa dogal Cheikh Thioro moo ko gën a siiw buñ naan Pastef boobu noonu maanaam Mbacké moo boot lépp Touba dafa gën a rëy maanaam moo tax Touba jël bës bi mais Pastef Touba dafa am coordinateur Mbacké dafa am coordination Taïf googu ngay wax dafa am coordination Diop Taïf moo ko jiite Sadio dafa am coordinateur maanaam fu ci nekk dafa am coordination dëkk bu nekk dëkk boppam la. ay jégalu. dégg nga maam dëkk bu nekk dëkkam la loolu pour muy leer léegi pour ñëpp xamee ko noonu ba nga xam ne bu waa Mbacké defee dara loolu waa Mbacké la bu waa Touba defee waa Touba la mais Touba du gën a siiw rek ba tax ku def toon boobu ñu ne waa Touba. waaw merci léegi déedéet déglu ma am na tamit lu may leeral am na tamit lu may leeral doomu may ngir jëmmi yàlla rek ngir jëmmi yàlla 30 secondes rek may ma lu ko ñaan rek ñenn ñi ci waa Touba même ñenn ci waa Touba ñenn ci waa Bawol kon boobu noonu ay ngel la waa Touba billahi wallahi tallahi xam nga li may wax nii barki Seydina Mohamed on a fait ce remarque là mais coow yi am côté boobu noonu dafa bari trop ci ay coordonnateur yi déggoowut ci ay diw moo gën kii diw a gën kële noo kee nangam dafa bëri ci seen côté boobu il faut ngeen waxtaan seen biir kii jiitu kii topp. non kële topp kële topp. non problème coordination amatul Touba. oui ma ñun Sénégal la ñu nekk lii dox passé fu Touba barki Seydina Mohamed gën leen ma ko xam. billahi wallahi tallahi. non problème coordination amatul Touba moom. non waxuma problème coordination déggoo de. amoon na nag ay jamono. waa kay déggoo fi lay réglé na ko bu yàgg.
waaw baax na dama ne il faut ngeen xam ne waa Touba xam ne waxuma ak yow sax parce que yow ñi nga ci yàgg a taxawee gis naa ko il faut ngeen xam ne yéen waa côté boobu noonu yéen a bokk Pastef yéen militants yi ngeen xam ne amul làqu doom dóor doom dirigeants yi ñi jiite cellules yi mën nañu bañ a am problème mais daf ci bari ay militants yoo xam ne ay saytaane lañ yóbbu leen ma nag taf leen ma wax leen ma lu leen neex mais dinaa leen ko wax da ngeen ko dégg da ngeen a bari ay saytaane. diw ñu ci miir ay diw nangam non Cheikh Thioro dafa nii non diw bi nekk fële nangam diw na ne nangam ci loolu ngeen war a bàyyi yéen seen bopp seen coordonnateur yi bu ñu nekku ci jàmm sax yéen militants yi ngeen war leen a wan nekk carrément ñun si seen divergence yooyu ngeen nekkuñu ci. man Pastef Kaolack sama yoon nekku ci ndax Pastef Kaolack bokkuma Pastef Kaolack man maa Ousmane Sonko ñoo yem man je suis authentique man Sénégal laa du ma Pastef fenn man Sénégal laa Sénégal parce que Sénégal boobu ñun ay wëndëg lañ amara sàkk moomul Pastef man Sénégal laa représenté comme Ousmane Sonko li mu représenté Sénégal amul base fenn Sénégal mooy base am man noonu laa mel fu Ousmane Sonko dem man foofu mooy sama base. ñun ay buukalee lañ am na benn waaye bu gàtt buy sol mbaxana bu rëy xam ngeen ko ci TikTok bi leen daa bëgg a nekk maire Kaolack ñu ngi koy xaar. yow koy joxal avocat joxal ko ñun bëgg nañ la loo bon bëgg nañ la mais bés boo defee loo war a def ñu teg la fañ la war a teg barki alxuraan amul ci kesaw kenn nañu respecté wante te militants yi ngeen bëggante seen biir même seen dirigeants yi bu ñu nekkut dans une parfaite harmonie yéen ngeen créé harmonie boobu seen biir ba bu ñu gisee ci yéen dinañ am benn bët bu ñu leen xoolee mais bu fekkee ne seen coordonnateurs yi wala ñi leen jiite nekkul ci jàmm yéen militants yi ngeen bëgg ñëw yéen tamit jël kii baaxal kii bonal këri mais attends du ngeen mës a nekk ci jàmm ay soxna nangam yaa gën ñëpp nangam parce que da lay compal ay 100 000 10 000 francs moo tax nga jël ko bëgg koo gën la ñëpp loolu mënul nekk. respecté sa kilifa mooy nga respecté kilifa jàmbur ñàkk respecté kilifa jàmbur mooy ñàkk respecté sa kii ñàkk nga respecté sa kilifa. wax leen ko mu leer gis nga li daloon affaire ci seen fin de règne gis nga li leen dal kenn ku nekk bëggatul gis sa morom bu koo lekk. bëggatul gis sa morom. waa Mame Mbaye Niang waa Abdoulaye Daouda Diallo fële waa kii Abdoulaye Sow fële ku ci nekk di xalab sa morom di xas sa morom naan waaw man maa gën a nii maa gën a ne bu leen def noonu. soyez une famille nekk leen benn famille Pastef famille la Pastef conviction moo ñu boole ñun ñëpp benn objectif la ñu am muy defar Sénégal kon defar Sénégal ku ci ñëw mere ci nit da ngaa bon rek mais waroo ci mere maafe ma gënal ceeb moom ku ci xuloo da ngay fekk ñun ñëpp maafe lañ bëgg ñun ñëpp mënuñoo bëgg maafe ba pare bëgg war a togg maafe bi maafe war a neex kii naan non maafe bi nañ ko def jën kii naan non nañ ko def nangam nañu xool ñun maafe bi bu nekkee maafe yàpp nan lañ koy ku ci nekk di compalee sa morom. mën naa sax xaj sama bopp pour keneen seen bureau politique yi defar leen ko yéen militants yi ngeen boole seen xol yi nekk benn ba pare bés bu ngeen tasee nag te li ma ci gën a métti ci yéen mooy bu Ousmane Sonko teewee yéen ñëppay nekkandoo ci jàmm di tàppante di xaj pour ku sell ki gis na yéen ci jàmm mais bu ngeen demee ci ruqee ñoom rek nga yëpp am na ñoo xam ne démb déedéet ñoom ñëpp laa wax de Pastef laa wax en grosso modo Pastef ñoo xam ne démb dañoo yuuxu pour ne lii laay waxati ñu tàcc ko da ngaa yem ñii rek man waxoon naa la ko fii de ma ne la coowal patriote yi ak pro du ma ci dugg soo demee fekk ko su demee ci live toog li nga koy wax papa ñun ñoo juum dañ ci gis ñu ci boole ñàkk jom ku mat sëkk sama yoon bi avocat bismillah 1 minute looy daane de 1 minute ma continuer discours bi looy leer dafa bëgg leer yéen waa Touba da ngeen bëgg leeral nag du ngeen nekk jàmm du ngeen nekk lu jub moo tax ngeen leeral rek ginnaaw ñun ñoo dëkk bi gën a rëy ca zone ba bala lu jub lu keneen def feneen sax ñun lañ koy taxal ñun dañoo weex donc moo tax duñ jug ci di jéem a seetal suñ bopp quoi dëkk boo gis am na ñu jubut am na tamit ñu jub ñu jub ñi bu ñuy wax ci ñu jubul ñi dañuy am lu leen naqari torop beneen bi nag sa xale yu jigéen yi ñoo ko moom ñoom ñu ne mi yee ji law see yaakaar ne man damay geer man geeru ma man xam lan laay rëcc ñi ma jot a geeral ci patriote ñi ma jot a geeral tam passé loolu laay rëcc gis nga jamono jii ñu toll nii mënuñu ci man den duñ ma dóor duñ ma saaga duñ ma dóor duñ ma def la saaga lañ ma mën a def ak wax ma lu bon te amu ci lu ma ci nit di defati ba ma di la tontu
dootuma jàkkaarloog patriote man maa jël décision boobu li jàll laay rëccu mais li sama kanam dootuma jàkkaarloog ab patriote maa amee temps bu ma yàq ci ennemi laa koy yàq mais du ma ko yàq ci partenaire de guerre pour mu leer dégg nga man du ma jàkkaarloog patriote voilà. merci beaucoup kontaan naa ci yow kon dañoo ñëw di leeral rek war na ko carrément ñëpp bonuñu mais ñëpp baaxuñ tamit comme ni ko Ousmane Sonko di waxee merci beaucoup kontaan nañ ci yow avocat yàlla yàlla defal jàmm bu baax a baax ñu continuer discours bi tuuti ñu dégluwaat fi Ousmane Sonko jëm. Pour pouvoir financer le développement, ils ont besoin de ressources. Et parmi ces ressources, la taxe sur l'électricité. C'est une question d'injustice sociale. gox yi li ñu moom nañ leen ko jox loolu man maa ko ci doole. non mu nekk lu am solo parce que man xam naa ne dañuy tëjee ci benn fait divers bi nga xamante ne depuis démb. luy fait divers man na ay fait divers laa bañ. benn dëkku fait divers lañ ne. ndaxte c'est une actualité fait divers la mais actualité benn. oui le solaire. moo sàcc patron moom 3 millions pour bëgg neexal faram. benn jant bi doon liggéey. mbindaan pour neexal faram ah c'est bien jàpp nañ ah dana fay yow benn mbindaan moo dem sàcc kër patron 3 millions pour neexal faram ah far bi daa neex la lii kon ni loolu mooy sa actualité yow sax. moo xam ñàkk fayda la. loolu ñàkk fayda la. waaw. kon kay xanaa da ngaa xëy mbëggeel Cheikh man. ñii seetaan émission bi Salam ñuy waxtaanee réew mi ba mu neex ko moi je parle d'électricité d'énergie et puis suñu wàllu énergie bi waroon nañu wax si dinaa ci ñëw après énergie solaire énergie éolienne mixé yow Sala nga jékki-jékki ba mu neex la nga ne ma Cheikh Omar dañu am actualité benn jànk bu doon liggéey ci benn kër moo sàcc 3 millions patron pour dem jox ko faram. parce que suñuy waxtu dafa jeex fa laa bëgg a tëjee xam nga daal boo ci amee loo ciy mën a wax nga wax ci ndaxte suñuy waxtu jeex na ba pare fa laa bëggoon a tëjee soo amul tamit loo ci war a wax nga tàggatoo rek du def. bon pour man de fait divers la donc comme moom moo dem sàcc 3 millions ci ab jànq dem jox ko sa far. léegi jàpp nañ ko dañ jàppale far bi fay ba pare du dëgg yéen ñi moom yaakaar naa daa am ñoo xam ne seen yaay da leen bootee sonné xam naa waaw loolu moom vraiment mu ngi noonu maintenant man dafa am sujet yoo xam ne dafa am solo et tey dañu nekk ci benn phase boo xam ni fa lañ toll et tey la question de l'énergie dafa nekk question bu am solo et yàlla dogal na am nañ ay énergie nag yoo xamante ni ñëpp amee wuñ ko lu ci mel ni gaz bi ak pétrole bi et je crois que une gestion de nos ressources parce que suñu constitution dañ ci bind article 25 les ressources naturelles appartiennent au peuple donc moo tax amoon nañ ay contrats yoo xam ni c'est des contrats gaziers contrats miniers des contrats pétroliers et je crois que gouvernement bi ñu ñëwee dañuy dem sur la renégociation pour xool lan moo ci intérêt askan wi ñu jiital ko ci du dëgg donc nag bu fekkee ni gouvernement bi teg na ay jéego ba wàññi li nga xam ne mooy le carburant on ne peut que qu'applaudir et en attendant li ñu annoncé ne dañuy wàññi électricité bi loolu dafay nekk lu am solo mais je crois que c'est l'occasion de féliciter le ministre de l'énergie muy Birame Souleye et vraiment keroog à l'Assemblée nationale après son intervention j'ai été très séduit parce que ça se voit que c'est quelqu'un de pragmatique et quelqu'un qui maîtrise quand même son domaine donc loolu laay souhaiter te keroog bi mu taxawee assemblée expliquer joxe ay données wax yu am solo pour man Birame Souleye quand même mu ngi liggéey bu am solo ci wàllu parce que tey àdduna mënoo dem te demuloo ci énergie et puis il faut ñu gën a accentuer sur les énergies renouvelables parce que tey pour man boo demee ba mën a tabax sa immeuble war nga mën a investir ci sa solaire ñu diversifier war nañ dem ba lépp luy infrastructure publique mu nekk solaire que ça soit les écoles que ça soit les hôpitaux war nañ am autonomie énergétique et puis war nañ demaat feneen maanaam jàngal nit ñi nan la ñuy yàqanalee énergie en même temps j'ai fait une formation sur le développement durable am na lu ñuy wax sax architecture bioclimatique c'est-à-dire booy tabax sa kër sax war nga tabax de telle sorte que nan la kër gi di aéré position wu kër gi
jant bi fan la war a duggee pour am plus de lumière loolu yëpp lu ñu war a xool xam naa nag waxtu bi dab na la yow mbaa doo jël ay millions rek jox ko sa far. mën na nekk. ah. mën na nekk. lan mën na nekk. li nga wax mbaa doo jël ma ne la mën na nekk. ah vraiment ça dépend. non far sax moom yëpp ñàkk fayda la sax nit kay da ngay wut jëkkër sa jëkkër ju bon ji moo gën sa far bu baax bi. en tout cas xale bi dëgg la fit mais nag bu leen ko kii daa bëgg rek. lan daa bëgg rek. aywa bàyyi ma yow buñ ko yóbbee fee camp pénal dina xam ndax daa bëgg sàcc sax daa baax nit da ngay maandu sax. waaw dëgg yàlla. non non jël alalu jàmbur c'est répugnant en fait est-ce que xam nga li gën a bon nit ñi ñoo ngi jël alal di ko jox seen njaboot te lewul lu garaaw laa lay wax. bari na. bàmmeel xatal la ko bii peer xanaa ma suñu digganteeg suñu borom du problème waaye yàlla am na yërmaane mais yow mal xiyaam li nar a sonal nit ñi mooy diggante nit ak nit diggante nit ak nit ñeme àq ñeme leb bëgg a yenu loo attunu ñàkk maandu ñàkk doylu dina dugal ci nit lu ne nit ki am na moyen de vie bu ko permettre mu am téléphone yow nga ne tey ngay am iPhone 15 mu jar léeg-léeg mu jaral la sax nga joxe sa bopp y a un réel problème voilà. merci Adjaraam nuyu naa ñëpp gërëm naa ñëpp di ziar ñëpp comme d'habitude waaw ñi nga xam ne dañ may gis seen xol yi di vinaigre chaque jour di ngeen ma gis nag bu soobee yàlla waaw ala Adjaraam. di jaajëfal bu baax a baax Alassane Madiaw Diagne Boubacar Thiango Awa Lim Ba kii de Kuli dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ñu nekkoon naa ci wàllu. mais yow nga ne mbindaan bi 3 millions la sàcc. dama la ciy posé nga ne doo ci wax léegi damay tëj man damay tëj. dama la bëgg a man nekk moom pour ay people yooyu. non loolu du people actualité la. loolu actualité sala fait divers la. mbindaan bi sàcc na 3 millions patron bi jox na ko faram loolu information. damay tàggatoo c'est fait divers la ñu tëjee waxtaan bi waaye yow mi ngi noonu rek di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu bàyyi woon xel. sama journal bi nee na daf maa mere parce que daf maa laaj ci mbindaan bi sàcc 3 millions. nee na journaliste bi moo ma laaj ne ma mbindaan bi daa sàcc 3 millions jox ko faram waaw léegi bu ko joxee faram mook faram ak patron nañ dem bi li jënte ko. Cheikh Oumar déedéet wax ak moom Cheikh Oumar wax leen ak moom mu daal di réglé. salaamaaleykum. Macky Sall mooy kan bay ñëw Sénégal pourquoi muy ñëw Sénégal ak li mu def biir Sénégal yëpp ngeen koy bàyyi mu ñëw pour lan pourquoi Macky Sall heure bi bu ñëw dëgg rek laay waxoon te man li may wax ne ragaluma ci dara de dëgg laay wax Macky Sall bu tegoon tànkam biir Sénégal ci aéroport bi bal mu dee mu jeex tàkk ñëpp noppale ko parce que nag il a fait beaucoup de mal au Sénégal beaucoup de mal tey jii ba suñu jënu yàlla tey jii wallahi azim am na paa boo xamante ne barki Seydina Muhammad saa yu julee mu ngi ñaan yàlla toroxal Macky Sall am na yaay joo xamante ne bu julee mu ngi ñaan yàlla toroxal Macky Sall te Macky Sall dafa mérito yàlla suñu borom toroxal ko comme ni mu def Firawna du ko raaw looluy dëgg les Sénégalais souffrent Sénégalais sonn nañ de Sénégalais yi sonn nañ trop jamono ji xaalis amul ci dëkk bi xaalis amul biir Sénégal man dañ may ñaana ba man damay amee gàcca parce que yoruma alal joo xamante ne dama koy yëkkati di ko jox ay doomu aadama si yoo xamante ne wax dëgg yàlla xaw ma leen xamaanuma leen yëkkati alal boobu jox leen yoruma ko su ma ko yoroon mën naa koo def waaye yoruma ko ndax man it aussi mère de famille la mënuma di jàppale samay famille ba pare bëgg a jàppale ñeneen su ma amoon dama koy def mais amu ko donc Sénégal sonn na jamono ji kan moo teg coono googu yëpp Macky Sall
yéen da ngeen bëgg di toog di yalwaan rek da ngeen bëgg di toog di ñaanaatu rek mënta nekk ñaanaatu bi dafa war a doy il faut que nit ñi am jom di liggéey bu jëree jaay gerte caaf jaayal gerte caaf bu jëree jaay fonde jaayal fonde waaye ñaqal kay jariñu ci wërsëg gi nga am mu ndaw mu néew dama ne liggéey ci def ci sa jom def ci sa fulla def ci sa fayda def ci sa lépp loo mën loolu mooy dëgg donc man d'accord ma ñëpp ci àddina ku mel ni Macky Sall naan day dugg biir Sénégal déedéet Macky Sall bu ñëwee da ngeen ko war a def dóom man ku ma matt la ku ma gajji la ku ma xuri la man loolu laa gëm yàlla suturaal ñu may ñu dëkk bu neex dëkk bu naat dëkk boo xamante ne sama waay ñëpp war a dem bay ji mais ñu ne non kenn du dem bay ji xam nga tey aw ma jotaay rek xam nga tey Ousmane Sonko du lancer message bu neex bu am solo tàppate leen s'il vous plaît Ousmane Sonko du lancer message bu neex bu am solo waaye xam nga boo déggul tubaab doo mën a xam fan la Ousmane Sonko di waxee parce que dafa wax ci benn parti wax ci waxu Sénégal wax parti Sénégal boo xamante ne langue Sénégal la am benn parti boo xamante ko wax langue français mais ak lim leen junj ak am solo la ilaha illallah gouvernement bu Sénégal ñoo dalal benn délégation bu bàyyeekoo ca émirats arabes yu bennoo yi ko jiite boobule gàngoor di docteur Tani bin Ahmed Al Suyudi mooy jëwriñ dañu dénk wàllu yoxantum biti réew Ousmane Sonko dalal na ko niki tey waaye ndaje waxtaan mi ñuy amal ca primature ministre Cheikh Diba moo koy jiitee di jëwriñ ji yor koppar yi ak njël li waa lan mooy jubluwaayu tukkib liggéey bi ñu fay amal xanaa waxtaan ci ay sémb yu am solo te yépp di dëxañu ci arminaat bi soppi réew mi fi ak 2050 waa yan projet la noonu mën nañ cee lim paj mi yasara gi mbell yi soroj gaz jokkoo yi jaarale ko ci xarala yees yi ak mbay mi tukkib liggéey bii ñu fiy amal lenn la ciy njuréef yiy tàmbalee feeñ ci liggéey ba fa Ousmane Sonko amaloon ci ayu bis yi ñu génn kon délégation bu Serigne Ahmed bi danañu amal ay séance de travail ak gouvernement bu Sénégal ba waral conseil des ministres tey duñu ko mën a amal mais daañu ko amal suba ci jeudi bi BLD communication. Asalaamaaleykum patriote nuyu naa tout le monde jox leen seen wàcc waaye maanaam du ma ci jaaraat ñoo ko déggandoo délégation bi nga xam ni moom la waa émirats arabes def tey ñoo ko déggandoo kon duma jërul ma koy répété waat mais day am lu ma ciy sof rek day am lu ma ciy sof mooy livre bi nga xam ni moom la Pascal Boniface def français boo xam ni géopolitique la maanaam moom géopolitique la xam-xamam dafa nàcc ci wàllu politique ak wàllu maanaam nit ñi nga xam ne dañu influent adduna bi dañ leen di topp maanaam bi muy def livre am boobu nag maanaam les 20 maîtres du monde ñaar fukki nit ñi gën a influent yi gën a siiw ci àdduna bi yi nit ñi gën a déggal ci àdduna bi da cee boole président Ousmane Sonko di ndamul Sénégal di ndamul Afrique ndamul Sénégal la ndamul Afrique la donte am na ñoo xam dañ ko ignoré waxuñu ci waaye ñun moom bu soobee yàlla dinañ ci wax kon dañ ciy gisee ni Ousmane Sonko statut bi mu yor léegi romb na statut panafricanisme léegi dafa dugg ci statut niveau mondial àdduna bi ñoo koy waxtaanee ndax nag àdduna bi 7 milliards individu la yaakaar naa su ma juumul 7 milliards individu la ñu xool ci ñaar fukki nit dugal ko ci moom mu di africain kon sigil na der bu ñuul sigil na ab sénégalais waaw donte nag ñu bari duñ ko waxtaanee waaye ñun dañ ko waxtaanee parce que nag danoo am lu rëy foo xam ni fa la ñuy tudd ay Joe Biden di fa tudd ay Trump di fa tudd ñu baree bari ci àdduna bi tudd ko fa moom boole ko fa vraiment loolu ndam la donte ñoom Joe Biden ak ñoom Trump ak ñoom Poutine ay nit lañ quoi ay nit lañ waaye nag fu ñu leen di tuddee waale fa Ousmane Sonko loolu ndam la ci Sénégal waaw parce que ñoom wax na ni Ousmane Sonko jaar-jaaram ak fi mu jaar ba convaincre sénégalais yi yooyu yëpp wax nañ ko voilà kon nag ñun tam dañ ko war a relayer ba nit ñi gën koo xam ki nu am ñun mooy kan xam ki nu yàlla may moom mooy kan xam ni léegi passé na niveau statut panafricanisme léegi passé na ko léegi statut mondial la yor
esthétique mondiale la yor moom Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla fayal te yàlla bàyyil na ko fi. À qui que ce soit. Donc foutez-nous la paix. Avec vos lobbies, vos trucs de merde là, arrêtez avec ça. Ça sert à rien du tout. On a beaucoup donné aux autres. Il est temps qu'on se concentre sur nous-mêmes. Et c'est ça qu'on est en train de faire. Et on est dans un chemin. Qui croit nous stopper, bah t'as qu'à venir. Bah tu verras. Tu verras comment ça se passe. Personne ne va nous dicter. Personne ne va nous désorienter. Personne. On est tellement organisé. On est tellement organisé. Ça vous échappe. Hein. Vous attendez pas à ça. Ok. Bah, je vais vous dire quelque chose. On en a marre de voir nos enfants mourir par centaines, par milliers sur la mer. C'est pas vos enfants, c'est nos enfants. On en a marre de voir ça. On a envie de mettre un terme sur ça. Et on va mettre un terme sur ça. Notre combat là, on est en train de le mener. Qui a envie d'être notre ennemi, t'as qu'à se mêler sur ce truc là, vous verrez. Que c'est un combat d'un peuple, pas d'une personne. Yàlla na yàlla defal